mbokk yi ndax lii am na lu ko gën a ñaaw mbokk yi nañu ànd seetaan vidéo bi te dellu si moom daal ñu ngi nii di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Taway wan yaa ngi nii gis nga bii moo jëm xayra de bii kër sëñ Modou bu sa jàng ak yooyu yëpp bii moo jëm xayra gisoo dañ koo tëj bii moo jëm ci forage bii mooy central bi dañ koo tëj tijji nañ ko biñ ko tijjee koñ bépp dañoo am ndox kon xam nga ne Touba amul problème ndox Touba amul benn problème. mbokk yi mi ngoog yaakaar naa ñoo ko gisandoo mbokk yi ndax lii am na lu ko gën a ñaaw ci àdduna ay nit ñàkkum ndox ay at yu baree bari di mar di jël ndox di root ba feebar yow nga xam ni ñàkk ndox mi ñu dudd yow mii xam nga li ko waral yow mi nga xam ni yaa tëj wan bi mbokk yi wan bi tëju day tëjul boppam nit moo ko tëj nit ki ko tëj nag moom xam na bu baax ni wan bi tëju moo tax ñu bare bari ci askanu xayra amuñu ndox mbokk yi xoolal lii wan bi ginnaaw bi ñu ko ubbee ñu bare bari tàmbalee amaatu ndox ca xayra mbokk yi yaakaar naa yàgg ngeen a dégg ma da ci wax naan leen ndoxam Touba njàmbate li mu yaatoo lépp nag ma dina xam ne lu ci ëpp sabotage la maanaam ay nit seen loxo moo ca dugg bëgg a dund ci kaw askal Touba bëgg a dund ci ndoxam Touba ba tax ñu ngi def ay léexoo rek yeneen yi ko nuru mbokk yi suñu fàttalikoo day waxoon naa ci ay jamono daanaka mën na ñaari at wala lu ko ëpp ma ne association yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi Touba ngir yàlla ndawi Touba bu nu xaar kenn jug leen ngeen dugg ci seen i koñ ci wani ngeen xool ko ndax wan yu bëree bëri dañu koo tëj ngir manti jaay ndox ak yeneen yu ko nuru mbokk yi xool leen vidéo bii ñu jël si waat Ablaye Naar ñu nii Guédé gis ngeen ko ñëw na maa ko woo ne ko nañoo xool affaire yi voilà ci woobaa nga ne ngeen gis Ablaye Naar ñu def liggéeyam Ablaye Naar moo bëri doole. mbokk yi yaakaar naa ñoo ko déggandoo vidéo bi Guédé la xew woon waa Guédé bi nu tamee ba toog ni gis benn van ñu tëj ko ñu daal di booloo ubbi van bi am foo xam ne tàmbalee amaatu ndox ca noonee la ñu ma woo ca saase ma daal dikk ba teg ci samay gët mbokk yi mu nekk loo xam ne ñu bare bari ci askan Touba jamono ji ma wax ak yéen ñu ngi koy dund kon nag mbokk yi lii lépp nag di dëggal rek la ma daan wax mu di ndoxam Touba sabotage bu méttee métti daf caa nekk ay nit ñoo ca dund mbokk yi dëgg la ay forage mën nay pan ndox mi mën naa am ay dog-dog waaye ñëpp xam na ni ndoxam Touba ay yoxo ma nga ca biir yoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg te képp koo xam ne dugg nga ci ndoxam Touba xam nga bu baax lii may wax. teew bi ñu tëjoon wan bii ñu tëjoon man branche yu ma foofu léegi nag wan bi dañ koo tëjoon te wan bi moo war a jox foofu ndox dañ koo tëjoon ci bëccëg lan daje ñu xalaat ne coupure bii. ay yoxo ñoo ca nekk di yàq ak sabotage bu dul jeex kon nag ndawi Touba association yi daayira yi jug leen mbokki dëkk bu sel bi Touba yéen ñi nga xam ne yéen dund jamono ji ñàkkum ndox mbette métti fu ci mel ni Touba Baqiya fu ci mel ni Tawféex Ndindi foo bare bari ci Madiana 5-6 naka itam Sam Mbacke bari ak lu ko wër lépp fu ci mel itam Daaru Minam fu ci mel ni Xayra fu ci mel ni Daaru Manaan fu ci mel ni mbokk yi Guédé su ma doon lim du jeex ngir yàlla daayira yi association yi bu leen xaar kenn jug leen ngeen demal ba seen bopp ba ca van ya ngeen xool ca dëgg-dëgg van bi ndax dañu ko tëj waaw wala déet tey itam képp koo xam ne gis ngeen ko mu sëgg ci ab van dem leen xool kii lan moo ay tànkam mbokk yi ngir yàlla maa ngi dellu di ñaan maa ug rahmati ginnaaw yéen la sëriñ bi dénk ndoxam Touba ngir yàlla xamal leen askan Touba li xew ci ndox mi mbokk yi naka la nit mën a ñàkkee ndox ay at te moom mi ñàkkum ndox xamul ca dëgg-dëgg lan moo téye am ndoxam mbokk yi xanaa nag bokk na ci li gën a néew day nga ñëw ba ci koñ bi ñu leen day ñun maa ug rahmati mi nga xam ne ñun leen dénk ndoxam Touba xam nañ ni mag ngeen am ndox waaye lii ak lee moo ko waral su ko defee day ñoom ñu mën a xam waaye nag mbokk yi man Ablaye Naar maay wax yàlla xam na ni ñi ëpp ci askan Touba jamono ji daanaka ñëpp sax mën naa koo wax ñi nga xam ne manqué na am ndox ay at koo ci demoon ni ko lan moo tax sam ndox ñëwul xamut lu mu lay wax mbokk yi kon nag loolee lañ mën a jàpp moo di ndoxam Touba nekkul ci ay loxo mbokk yi yaakaar naa day Ndakaaru wala faneen fu mën di doon ndox mi su waroon toog ñetti fan yoo xam ne ñëwul dinañ génnee benn communiqué daan ni ndox mi dog na lii ak lee moo ko waral ña ngi koy defar lan moo tee Touba doxee noonee ngir yàlla nañu dimbali Serigne Mountakha Mbacké li mu bëgg ci dëkk bu sell bi Touba ndoxam Touba day bokk na ci di ko ñor lool ngir yàlla nañu taxaw jàppale ko ci mbokk yi man day du ma jug mukk ci di ci wax alhamdulilah waaye nag mbokk yi man Ablaye Naar day maa ngi sant tey gërëm ñi nga xam ne gis naa leen ñuy wax
ci jafe-jafey ndoxum Touba ku ci mel ni Cheikh Abdou Nougoum Cheikh Abdou Nougoum jërëjëf sa taxawaay ci ndox mi day gis naa ko ak kàddu yi nga xam ne yaa ngi ko ci yëkkati ngir yàlla bul deltu ginnaaw mukk te bul yokkat askan Touba dañoo soxla lii yàgg koo bëgg te itam na ko itam gis naa ci jëwrin Ibulaay bul bàyyi day ngir yàlla ñun ñëpp nañu mànkoo booloo dimbali Sëriñ Muntaxa ndax yi nga xam ne Ablaye Naar mi ngi koy wax keneen fekk si ko di ko wax nangam nekkut loo xam ne ngir yàqala wala yi ni ko nuru waaye dañuy dimbali Sëriñ Muntaxa muy liggéey bi nga xam ne moom la reeteet di liggéey ndax jafe-jafe ndoxum Touba bu doon koppar moo koy saafara amaana day mën nañ cee bañ a wax waaye ay yoxo di sabotage daf caa ëpp kon nag loolee wax rek moo ko mën a saafara ngir yàlla nañu dimbali askan Touba li ñuy dund metti na bàgg ci lool jërëjëf. Maawu Rahmati nag man awma lu may wax ak ñoom ndax ba ma juddoogul ba léegi am na payi na ci jumaa ja naan kaay jàdd barkeel ci ndoxu Maawu Rahmati mi ni yokk te ba léegi gisaguma leen fi dégguma leen fi gisuma machine buñ jënd gisuma pompe buñ jënd kon ñi ngi sant waa OFOR ñi ngi sant waa reeteet waaye buñ ko defaree ba noppi ngir yàlla na ngeen ñu dimbali bañ ko sakkati ñi ngi nii ci forage bi di ko defar ñi ngi nii ci forage su xeere bi di ci góorgóorlu ndax it démb wan naa leen canal yoo xam dañ koo tëjoon ñu ubbi ko koñ boobu commencé am ndox waaye taxul nag ñëpp am ndox am na ci koñ yoo xam ne ba léegi amuñu ndox ñu ngi koy jooytu biir Touba gii dëkk bu toll ni Touba chaque jour nga dégg ni milliards yul jeexan ci dugg dégg ni waa Maawu Rahmati lañ dénk ndox mi ba noppi ndox di manqué biir Touba te boo leen wooyee ni leen damay jënd citerne ndox ñu jaay la ko 15000 bu dee sànce nga yor ñu jaay la citerne bi 20000 boo bëggoon 30 citerne ñu jox la ko te robinet yi xel yi paano ndox mënoo ko am jigéen ñi root ba kenn xamatu lu ñu nuru ñi ngi nii nag waa xayra jàmbat mi ak xam naa sama mbokki talibé yi ci def vidéo ak ñi ci jàpp ci communication bi ba tax waa OFOR tey yabale nañ fi ñi ngi ci liggéey bi waaye nañ ñu suturaal ba bu liy jàllee bu kenn tëjaat wan bu kenn tëjaat dara téewul nag ndox manqué na ba léegi ñi ngi ciy nam na bi ñi ngi ciy góorgóorlu dinañ leen wan liggéey bi fi ñu ci toll waaye yàlla na lépp bu baax daal te itam Maawu Rahmati xanaa bu ngeen ñu rusut ngeen rus Sëriñ Tuubaa te koo ne ci doom murit mu fanaanee xeex ak yow ñi ngi nii ci biir forage bi waa OFOR nag tey yebal nañ fi seen ay élément ñëw nañ fi di xool tiw yi nga xam ne moo xawoon a màggat ak yi nga xam ne moo toj ak yi nga xam ne jàpp nañ ni bokk na ci li gën a tax ndox mi du yéeg ñi ngi nii ci biir liggéey bi macha allah luñ ci mën danañ ko ci def kon nag ñi ngi soññaat ñi nga xam ne mooy waa reeteet waa OFOR Maawu Rahmati moom amul lu ma leen soññ ndax li ma leen waxoon ñooy responsabilité bi lu sikki ci ndox mi xam nañ ko ndax itam ñooy jaay ñooy yóbbu seen i kër ñoom la sëñ bi dénk ndox mi mboolem ku ci ñëw di ci defit da leen di jàppale rek ñi ngi sant waa OFOR bu baax ndax biñu déggee ne xayra manqué na ndox ak vidéo yi ci gars yi di def ak yeneen ak communication bi yabal nañ fi seen ay élément ñu ñëw fi boobu ba léegi ñi ngi fi gis ngeen tuyaux yëpp dindi nañ ko gis ngeen bii dafa bënnoon gis ngeen bii dafa bënnoon ci forage bi la noonu yii yëpp yu xaw a màggat la yu bees andi nañ ko fi oto baa ngi nii forage baa ngi nii ñu fa séen a cee nekk ñu nag ñoom ba ndox mi ñëwaat incha allah rabbi kon nag na ñëpp ñaan buñ ko deferee ba pare rek buñ ko branché ndox mi mën a ñëwaat xayra gépp am ndox waaye itam bu leen fàtte ni ba léegi am na quartier yoo xam ne ñu ngi biir Touba du xayra te amuñu ndox fu mel ni Ndindi Tawféex ak yeneen yoo xam ne mënumaa lim yëpp xam naa du ñàkk dana am ñu dugg ci commentaire yi wax seen quartier amul ndox waaye daal kër sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq ca Ndindi laa wax amul ndox garab Baye Diop jàkkay seng jàkkay sëñ Bas kër ngun la bitigulaat xayra de péncu Mbaye wax de Daaru Marnaan ak Tawféex sax amul ndox Daaru Rahman sëñ bi Daaru Minam xool leen loolu sëñ bi te ay nit nekk ci biir dëkk bi doon responsable ñu yëkkati lépp teg ko seen loxo boo leen wooyee ñu jaay la ndox te bu ndox manqué duñ taxaw xam nga ni forage bu mel nii xayra de gépp mu di leen jox ndox ñu di ko defar waa Maawu Rahmati kenn ci ñoom teewul lu ngeen ko mën a jàppee te ñoom boo leen wooyee ñu jaay la ndox yàlla na ñëpp am jàmm waaye ñun ak ndox mi ba mu ñëw wala ñun ak ndox mi wala ñun ak waa Maawu Rahmati ba ci kanam sëñ Muntaxa yàlla na ñëpp am jàmm